man ge so Ramadan te yowmal khiyam dan na ndaanaan gu ne kay alifun baun oustaz nag moom mënoon nga maa jox saare gi nekk alifun baun du saar alifun baun jiimun daalun xaun waawun zawun kay moom day résumé rek daal yaa oustaz ay mbiram jaaxal na ma kay waaye xiif naa nag foog ma dama xiif xaw ma alifun la de en tout cas taawiku na de doy na waar alifun baun jiimun daalun haun jàng nag ummi naa rek coono yaa jàng ni maa ngi nafar waay Camara lu nafar lu xumbuta dagan naa rek coono loo yor ni maa ngi yor kaamil Muhammadu Sawdaan sama papa nag am nga fit nag kaamil laa yor de gis nga de damaa jàng nag damaa jàng alxuraan ni nga may gisee nii jàng laa def ay papa nag am nga fit ko doon jàng alxuraan bi yow oustaz ko bind jox ma ko ni ma deel nafar gis nga taaw ni xoolal lam ko taawi yaa oustaz nag moo la war a fay nag yow yaa oustaz kee daa war a fay parce que non damaa taxaw nag taxaw nga kay ko foo ko nga taxawee man est-ce que fi ne nii duñ ma jël ma doon imaamu koñ bi sax sa baay daa taxaw de papa da ngay xaar nag foofu foofu rek ma fiy xaar mu ni waaw lu tax may xaar papa kaamil bii nii ma xool li papa yi sa kaamil bii yow mii nag nekkoo fi nag papa yow comprendre dara papa ma ni nga déglu ma tuuti laa la wax papa dama ne lii du kaamil bu ray nit ñi nag papa ak dangaa njaboot waaye yow ummi mi lu tax mu yab ma papa déglu ma papa yaa may déglu nag papa dangaa njaboot bu sew ñuy taxawaa ci dëkk bi moo tax may jàng alxuraan papa lii du alxuraan nag papa nag waa kon lii lan la ummi papa lii du kaamil papa nag lii du kaamil lii lan la ummi papa lii kayab bor la mu ni papa yow mo bori kan bidigu amet cuun la ma fa yónni woon yaa ngi ko fàtte rek ay ravitaillement bi moom nga yor nii di fayagoo daanu naa kon waaye nag yaa oustaz daanu na de uyu ma jàll ca xaj bu ko sa ndey yëgee rek di nga bu ko yëg ndaanaan daanu na nag ndaanaan daanu na de waaye nag xiif sonn rek wen daal weeru koor kay mal xam ba ko nit santaane woon man ndekete ay bor laa tiim 12500 ke ma gisee xam ne sa ay bora allahumma laka sunt daan na nag xiif naa nag boru jàpp na ma de asu waaw kaay sama nijaay luy wooteeti kaay asu waaw asu yow ay xeer ngay togg wala yow lan ngay togg waa nijaay loolu la yow ba nga dalee togg ak dara xeeñu ma xanaa yow rusu yow nijaay nag koor gi metti na nijaay xanaa café sax saaf naa ko ci biir bi waaye yow sa togg gi ma te koy togg ay bëtoor yow ba rusu sax def naa ko waay ba pare gaa ci ndogali waay saf na kay kon yow xeeñ tax nga ñëw moo tax ma togg xanaa ku lekkul nag man ak 15 waaw sonn naa de sama nijaay man jaaxal non dama xiif nag yow daal nii rek xoolal ummee ma ko wax léegi man xam naa ne jekk koppati mi jaaxal jekk koppati daa daan xoolal gisoo alxuraan laa yaakaar moom laa doon jàng ndekete kay bor ba nijaay yow kay bi nga fi toog yëpp lii nga yor di jàng barke yow mal xiyab nijaay nag yaa ngi may rus waaw defal lu gaaw ci waaw léegi nag boo defee ni sa njaboot nan la ñuy woore moo ma jaaxal man de jommi naa man waaru naa sa Ramadan ki mbir xiif naa nag ba na la jot heure bi dama ngi dem de kon xaaral ma gaawantu togg bi waaw defal lu gaaw léegi xeeñtul bu baax maa ngi rusi waaw ma baax na lekk goo xamante ne même boo xeeñtoo man daal même boo xeeñtoo do man daal koor gi metti na nag yàlla baax na mété ko baax baax na comme koy toog gi saab-saab yëpp amul dara ciim nga am wujj xaw ma kañ lay def nga am wujj moom salaamaaleykum. maaleykum salaam. baay. waaye gëj naa laa gis de. dëgg yàlla boo defee ni ma def di nga ma gëj a gis. xam nga nag gis nga nag soxna sax xam nga lan laa la bëgg a xamal. waaw weeru koor la ñu nekk. waaw. restez chez vous. mbete coronavirus. non restez chez vous daa jot nag. waaw. bàyyi kon ku wóor bu amee say soxla doo génn doxi. soxla yu guddi leen koy dox wala nga bàyyi ba nit ñi lekk ba regg. man dafa ma loolu man de sama soxla bëccëg laa koy dox. waaw ki may dégg du Ndeye Ndiaye. man la de maa ngi nii de. waaye yow coono lu mu doon. bàyyi dinaa min damaa xaw a siis. siisu ma ko de xam nga coole lan la. lan la maanaam weeru koor. maanaam nit ñi taluñu dox taluñu wax restez chez vous ban digg allah akbar ku dem dox fay soxla. waaye Ndeye Ndiaye nag loolu sikk nga ko Ndeye Ndiaye mii. non sama digganteeg Ndeye Ndiaye nga xam ko lool. yow Ndeye Ndiaye ba nga nekkee àll Ndeye Ndiaye mi laa doon gis guddeeg bëccëg. mu may jàppale ci sa njaboot bi mu ñëw nii nga koy siis nii di biñ nii. fàtte na ko.
man de sama nijaay jaaxal na ma. Ndeye bul dem. man mi nga seet si seet si woo ko. day dem nag day dem de da ngay dem de nday da ngay dem nijaay li ngay def seet ci yàlla. koluk saytaaneem na dem waay dem nijaay sama jurey na de. non na dem rek xam nga rek non na dem dañoo jàpp dama xiif taluma wuy ma dama xiif waay baax na ba fay la dégg nga bàyyi ma dem rek demal bàyyi ma dem rek dama doon wax ne yaa tegg suñu natt 10 millions bi yaa ko tegg mais man maa ngi muy gaay daway tooñ man ni lay def daw bul dem na la woo oui ma woo gi sax moo ma ci gënal nag woo ba naa la xaar mi ngi dem de ni nga mel moo baaxul nijaay mi ngi dem am na yoo xam ne kenn du ko def rafetul ndey mi sama xarit la mais 10 laa dégg nga di ma ci xool 10 millions 10 dollars sikini woo ko woo ma ko de ndey mu dem na dollar dara allahumma laka sul yow ko ñëw ci kër gi nga fàtte ko witt di wax rek di dàqe sa yi bàyyi ko nag nijaay waxta dako du ma ko woo ndey bilaay jarul ndeyoo maamoo laa ci yemale du ñëw de soobee yàlla ndey daan na nag 10 millions ndey abi bi ko mu ñëw dama kenn du ko woo ndey dem na yoonam mu ne fi di liggéeyloo nit ñi rek xamul ko war man damaa sonn ba bëgg a dee suba ba léegi maa ngi tëdd damaa tëdd ba sonn sama yaay yéema di ma liggéeyloo mënu na maa bàyyi rek man ma continuer samay nelaw su ndax sama yaay jaaxal na ma toppal fii ko ma lay wax waa xam naa moom yow amoo benn jom yow kii lan lay def nii yow kan ngay wax yow ma dama sa morom yow ma dama sa morom yow loolu koy waxal sama yaay yow mi la war a liggéey parce que yow yaa mënatoo liggéey bi yow yaa mënatoo liggéey bi yow mi yaa war a liggéey boobu la ko xam ne yaa jàpp këy waa ñoo sa morom rek sa morom rek lañ ñu ne boo ñu may ba sa papa ñëw boo ñu may tuuti nga xam ne sa papa daal man la fekk fi may bale mu di ma dëgg waaye am nga sens yoo xam nga sama papa la may sens yow sama papa la may sens de yoo xam nga loolu bu baax tooñ rek lay def yow sa papa xam nga ni ma la may sens yow xam nga sa papa la may sens yoo xam nga sa papa la may sens yow sa papa moo la may sens bàyyi de yoo xam nga nag yéen da ngeen a toll ni ay nit ba pare bëgg affrontement bàyyi leen yooyu yow sax si tool bi ñëw yëpp ko yem yow mi la moom mi liggéey dara ba sama yaay bi la woo pour nga bale xam nga gis nga jeew yow xujjam mii yàlla da leen a binde nu mu bindewul gone yii foog ngeen bàyyi xel xale yi non déglu rek man xam naa yow ci reen bu mag bi nga yow 340 nga 340 nag du jotee ay 966 ak ay 950 bokku leen yow taay góoroo nga non bàyyi leen noonu rek jeewo bàyyi leen gone yi ummi moom dinaa ko waxtaan ak moom jàpp leen ci rek. papa daal am yaa ko may sax. non mais kon dinaa ko wal tey ba mu nooy. prudent rek prudent dem leen ci biir. man dinaa ko wax sama yaay. maa ngi jégalu taay petit bokk. xoolal ma ma tëggi ma ni building mu lànk ni taay goro xoolal ma lii ma ni saako pomme de terre maa ni taay waay ñoom sax ngeen di bàyyi xel taay goro. jaaxal la wax mu faral ñu jaay. waaye njëkk naa ne ngir faral wax naan seen coow lan la dégg naa seen coow li lépp. mu jaay fekk ma may bale fii mu ba ma ko. may wax sama papa du ko faral sama papa la wax ba ñun ñu ñuy xas nan la ñuy xasee. ba ma ko laa yéen mënoon ngeen maa woo yéen loolu ma lijjanti loolu. waaye yow sama papa mënoon ngeen maa woo nag. man sama papa moom moo ma jaaxal. sama papa nag tàmm na moom heure bu ñëwee bu jógee voyage ba ñëw rek man daal mbaam man lay ci baax dama ko sa
lu ne mu si dugg waaye baax na baax na Ndiaye moo réew dafa réew ba dox dafa réew ba dox baax na sa papa daal bu waxee rek Umu Ndiaye jaar kese loo nekk si kër gi waaw baax na boppi lu seen xol sedd ala bu demee su papa bu demee xibaar mu ne ala dañ koy jàpp dugg ko ba mu mokk surtout yow sax surtout yow yaa jiitu yow ñu topp lay def waaw kay yow jiitu rek ñu topp sa papa moom na ma bañ a mën sa papa moom na ma bañ a mën Même la vérité devient sympathique. Il dit la vie est dure, mais il sourit. Il transforme le stress en fou rire. ba mu jotagul xuloo ba bëgg a dee xam nga dafa am ñaari ndëkkale ca biir comme moom jotagul nañ leen teg biir xoolal ñu jël fee ufóoru Ousmane ba ñu ko jëlee ñu teg sara ci nodd dem dog loolu léegi ku loolu fayu waaw kay bu fekkee am kattan amul problème nañ def loolu essay ñëpp a xiif nañ def ba lekk rek laay wër nañ dem waaw xaama jël ko ufóor baa ngi nii